kooru jëri ngone la ñuy laaj. ren gi ndax dana am. yéen kooru jëri ngone la ñuy laaj. ren gi ndax dana am. kooru jëri ngone ngeen di laaj. ren gi ndax dana am. laaj leen Papis Niang maam Cheikh Faye. ren gi ndax dana am. c'est à voir ndax dana am. ren gi ndax dana am. man jëri ngone la ñuy laaj. ren gi ndax dana am. ren gi. jëy jëri dikk na. xamoon naa ne dana ñëw. ak fii wasalaam. mais Thiat. waaw maa booy. ana Adja. waaw maa ngi nii. Adja waaw est-ce que xam nga ni vente en ligne toj na Sénégal. mu ngi toj dëkk bi. ñun nañ def voyage en ligne ay doomu géwél lañ. waaw surtout loolu tamit. fi mu nekk bin amul mbax amul mbarna mbax amul. ki kin mbax sax dañ ko teg nee dem nan. comme que nag léegi danoo woor. ah nañ def vente en ligne dañ koy jël teg ko ne def voyage en ligne. mooy dëgg dafa loolu maa moo booy. dugg léegi live Facebook. waaw. mais dafa mel ni Papis gis naa Papis. saa bi waaw amul ndox de maa ngi. Papis ñaa dugg na Papis Niang. mu ngi ci live bi. la wax grand ne. caméraman. cum ak Aris. yow caméra rek nga saraxe. barke loo fi mewul baaxul. borom turam Papis yaay barki YouTube bi. doom ju ndeyam ngewel a ngi nii nag. barke na Papis koo bokkal dimbali nga ko. koo bokkal dimbali nga ko. Papis yaa ngi may xool. xool ñu. yaa ngi may séen. yow seen ñu. ngewel a amul dara. yaa ngi ngay xool. moo dégg ma. yaa ngi ñuy seen. yow ngewal amul dara. ni Papis. may booy dafa génne fecc mu bi. yow loolu lu mu. taas mbax. ree. Papis andil. dana ñëw. ah. Papis waaw waaw. cay. dina kontaan na cum. barki YouTube bi. Papis. nee na may nañu 100 000. 100 000. sama compte sama compte. dëgg du neex sama beneen numéro Papis sama beneen numéro bi. Ah. cum Ndeye Fatou Sonko. Sonko. Séeri Lassana ñëw na. cay mbokk mi yaay Pa Moussa Sonko. mbokk mi yaay Sali. Ah. mu baax mi. ak Aris. Lassana du la seetaan nga fi. waaye nag koo ma doolal. yaa ma ko tàmmal. loxo ci poset fukki junni. laay yaa ñu ko jàngal. waaw. loxo ci poche fukki junni. xoolal nday. may booy dafa génne fecc mu bi. te loolu la mu. taas mbax. ree nday. nday jëndil. moom Adja waxee daan Adja. feccal ko sa fecc mi. bu bees bi. wuy sam Adja dafa génne fecc mu bi. yow loolu la mu. mu dem. nee ko ran. wuy yaay ran ñëwal. ran sa gi gin pàcce. ran sa gi. dëgg lu neex waaw maa booy. Adja bàyyil contretemps yi day du yónnee. Waaw. cum waaw ndogu li maa la wax loolu nday dugal na 200 000. 200 000. sama compte lay def. kii mooy garmi waa da mooy baax bete bete maa booy. bi waaw, sama compte da lay baax def. borom Kër Masaar borom daal yi baax yi si ñun. dugg na mu ngi nii da baax ñëw da na. baax ngi ne kuku da baax kewel ko tëb Ah. ni doom jëbët da baax ni nga mel yaa yëlu na baax ni nga mel baay yëlu na wax ku sa réeri baay doy doo dara xaaram ba dig la ba da baax ku wekk jógaan da ngaa yaakaar nga féexlu da baax kon doosi dooseel dooseel da baax dooseel sel tey lay tey lay lii lan la ni tey lay bu ma laaj lii lan la ni tey lan laa waxoon la. waaw yàlla pardon yàlla jërëjëf Mawlana tabaraka baal. waaw maam yéen erreur de départ bu ma def mooy. ay Maam. yéen lan laa leen waxoon ci koor gi. maam déglu ma rek maam seetlu naa bëgg a jógee Paris ba léegi maam yaa ñuy yàqal man xaw ma sama maam nga xaw ma sama baay nga maam yow nees sax indaale wuñ ko nees Paris nga jóge indaale woo nees maam man li may laaj mooy sama koor gi doog na wala doogul ndax fii dañ fay xëpp suukar. maam ma wax la benn affaire ñun dañoo nekkoon def voyage en ligne waaw ñoom Papis Niang ñu ngi ci biir xam nga yow man sama xarit nga waaw wala expliqué pour nga waxal rek te bu ma la nga am jox sama koor. pour nga expliqué pour nga comprendre waaw Ndeye Fatou yónnee nañu 200 000 Ndeye Fatou ci lan fan fu mu ko yónnee. sama compte voyage en ligne mu ngi nii yow live nañ nekkoon def nii Facebook live fi mu nekk nii xam nga vente en ligne daa am léegi ñun voyage en ligne ko ay doomu géwél la ñaan ko jàngal maam Ndeye Fatou Sonko yónnee nañu 200 dëgg Papis neexul. yónnee nañu 100 waaw waaw. Papis men Papis Niang ar bi menaan ci man Papis Niang laa wax men. man lay wër waaw booy lii da ngeen ko waroon expliquer ma bind ko ci sartu koor gi. ah maam loolu da lañ def nii xam nga laa bëgg nag waaw damaa bëggoon waaw. ak présenté la gars yi bu ko defee nag ñoom yow nga mën a bokkaale ci wayaan bi day gën a kii mën nañu am ay 1 million koor gi neex bul yeggale xam naa fu nga jëm. waaw dëgg du neex. tegal live. ma teg laay booy ma wax ko ci français boobu. ñaata nga ni compte bi ñaata ngi ci. instant yi amagum nañ 350 booy waaye maay booy na live bi dugg. na live bi dugg. waay live bi dugg. na live bi dugg.
salaamaaleykum maaleykum salaam. waaw. ah ñu ngi ci shahru Ramadan premier jour koor. waaw. ndeysaan kii mooy jéeri ngone. maa la ba Samba. ku li ma ca seeg ñi taata ngi nii. papa caata ngi nii. sama ma faali kumba ndaa ma tëx ba balaa doon dégg fukki bala ñaar yaa ñu jàngal maam mu doog a dégg. Diop ñi nag dëkk na samay waa kër lañ te dañoo nekk ci weeru koor. waaw. nu bëggoon ku ci mel ni Mbacke Dioum. wala ku ci mel ni Aïda Ndiong. waaw. wala ku ci mel ni maam Cheikh Mbaye borom Paris la France. Ndiaye. nga boole maag sa gaay ñu ngi nii ci live kii lu mu dugal ñu ngi nii ci live bi waaw waaw. kii da laa bëgg jëri jéeri ngoone laa ilaaha illallah wuy ma di jéeri dikk na oui jéeri ngoone dikk na Cay. jéeri dikk na jéeri dikk na jéeri dikk na may li ci gën a neex mooy penc mi ñu koy defee waaw. artiste bu mag bu ne jaar na fi cum waaye këru ngéwal gu mag la penc mi ngay gis waaw. ndeysaan dem si yàlla sa suñu maam ndeysaan papa yi wee sañ fay histoire boobu laa lay wax wuy sama ndey xool kii fu mu ko daggee rek papa jërëjëf papa yow maa ngi woon ci histoire bu neex toogal de taxawal ma wax la toogal papa man damay bëgg maa ci kër gi waay papa bul wax kenn wax ak sa baay nii xaalis bu bari ngi ci sa poos xaaral ma wax la live la ñuy def juróom fukki junne ngi nii ci sa poos tegaatal live bi ñu yeggale ngir yàlla dama ko yeggale xam nga lu tax fii histoire géwél nekkoon fa laa nekk maam wee sëñ fay kuy bàyyam jër ngoone yéen oh man papa nag vraiment nag man papa man c'est peur quoi booy juróom fukki junni sama compte jéeri ngoone dafa ma ko ci jéeri ngoone production yow yaa ñàkk jom yàq lépp yow doo nitu dara yow sa kanam bu takk suuf bi waaw oui ma tegal ma live bi teguma dara laa tegu dama lay expliquer expliqué woo ma dara samay géer laay woo fii expliqué woo ma oui sama ndey loo fi waxoon jéeri loo fi tegoon ci ay sartu koor xanaa xoolal sama ñandox yi ak sama jël bi jar na ko comme wax naa la nga ni doo ko dégg du yegg mi ngi noonu live bi yàqu na mbokk yeeg askan bi tey moom yéen a koy wax